yow daal ana Hélène. Hélène da xam nga ne wéttalul kenn Hélène du def lu dul bu jàngiwul moom pied laaru maa ngi ñëw tagal ma daajal ma sées ne ma xaar ma maa ngi ñëw ñu attaaya dem na. dalay teg di. loolu la wax na dëgg nag kër gi dafa wéet moo tax. waaw loolu lay wax surtout xale la moom tamit bëgg na di génn moom it. mais sinon Anézal yaa ngi koy dégg si jàmm. waaw maa ngi koy dégg wéetal na rek sama kër ji. waaw yow moom nga xam moom de nature yow moom même balaa ngeen doon sëy sax yow Zal nga xam. moo la yàgg wéetali. mais noonu la yàlla baax na. te tukki moom uti dara moo gën toog ci kër ci doo ci yor dara loo fa def ndax jamono bi toll na foo xam ne boo dee borom kër am na lu bari loo xam ne daf la war foog nga jug dem wuti ji ko toogaay warul du borom kër noonu la mais yàlla baax na. Zal dañu ma wéetalee sax damay tëdd ba guddi des fois dama jékki-jékki rek sama rongo ñi di tuuru xam nga moom daf ma laqal ak bëri beeg jóga attaaya tayal nga tooñi may tooñ bala ngaa xam sa waay bu sori la sax di xam nga ni Zal nekk fi moo tax nga jox ma lii waaye ba mu ñëw te daal naanal rek loo fekk naanal rek man nga xawoon naa lu fekk boobu lay jël mais loolu la yàlla baax na ba pare nag ma puce bëggoon naa ñu waxtaan en tant que xarit parce que man ak yow sama ànd ak yow ëmpalu kenn vraiment pour andi xel ak yéena tamit parce que man sëyuma yow yaay sëy te que jigéen luy taqal deram dafa yomb sëgam boo sëyut dugg beeg génn bi lépp loo mun na def surtout sa jëkkër nekk fi éviter ko man moom sama côté boo ma soxlaa woo ma téléphone dinaa déplacé wu fu mu mënti nekk dinaa ñëw moo ma gënal ngay ñëw sama kër parce que nit ñi mën nañ la gis ngay dugg ko génn te duñu xam nan la demee te jigéen buy sëy moom même jigéen boo sëyul lu ñu tilimal sa der dafa yàgg dafa yomb ma lay soññ en tant que sœur ak sœuram en tant que xarit ak xarit te pare xam naa ni nga mel ci Zal tamit ma di la gën a yokk xel pour di la ko toogaaleel daal mu nekk sama yab nag parce que daal bu muy dem fekk ak dooj naan sëyuma yow boo sëyoon toj fii noonu la nag noonu la xam nga ñun moom taalu jigéen sëy la xëy na ñun àpp bee jotagul rek mais yàlla def na ko ci xol yeeg ci xel yeeg yëpp mais nag yow yaay sama sœur yaay sama xarit te yow laa xam li ma am bokk ci expérience mu tuuti mu ndaw ma bokk koog yow parce que taalu jigéen sëy la sa sëy nga am toog ci téye ko bu la ko dara yàqal. xale bu jigéen sooy wax ci loolu dama ciy sawar ndax li nga fi wax bettu ma ndax boo amoon borom kër di sëy ni nga may conseillé ni donte marié woo moom ngay doxalee ndax looloo taxoon ma def la xarit ndax depuis ñu nekk xale ñu ngi ànd te boo gisee nit ñu ne xarit warta bari déedéet xarit bu baax ba jar naa am te mooy ku mel ni yow li bettu ma ci yow di la wax rek ne dalalal sa xel t'inquiète pas ndax franchement Zal moom mooy sama xarit bu dee xarit bu jigéen bu ma xamee bi may bëgg kenn la muy yow chaque jour danaan ma ana antam ndax yaa ngi fay dem moom amul problème yooyu pour may ñëw ak seeti laaj yooyu xëy na li nga wax dangaa baax rek ndax ku fi sa jëkkër newul effectivement lu la baatal dafa yomb mais moom problème yooyu am ko franchement mais nag wax dëgg yàlla tey dama kontaan bu doon sama sago nag dangay ràcc def fi 2 jours wéttali ma fi mu ne gis nga sama goro bi noonu mu toog noonu moo gën a neex daf may tooñ na ma wét nga de mais noonu la billaay bés dina ñëw dina jeex xëy na bu saa ñëwee dinaa naan ataaya bu neex billaay lii de moom dara di jox ci karaaw naanal rek jànk yàgg nañoo naan yu dog yi nag yow ataaya célibataire wala marié yow daal yow de naanal rek diigalal rek loo am bii moom miin naa ko moom kaas bu vide bi yaa ma yeb sinon nag ça va mais tey kontaan naa mais xam nga daan ma woon ñëw di yenn tey moom yaa ma moom kontaan naa tey nag moom fii ba heure boo bëgg rek te doo fanaan sax wéttali ma fanaan nag day ëppee da ngay ëppal nag fanaan day ëpp damay wét guddi gi léegi guddi gi damay wét te dafa sedd damay wét la ngay wéttalu du man xotta sa jege naa ba mu dëgër ñoo ci jàmm bu baax kay kamte kamte na ngeen def nag sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah alhamdulilah na ngeen def ak coono ñu sant bu baax kay kamte nag kër ga kër gaa nga fa rek ñu am jàmm bu baax alhamdulilah naka Amina waaw Amina de daa génn sànq xam naa ne tu yàgg léegi mu fekk la fi sax
dëgg la moom xam nga dugg ak génne bi. dëgg la client yeeg bagage am yi moom moo ma teree toog. moom dóorkatu waar la moom naka jekk moom. waaw man la nuru. dëgg la. ndax ci loolu laa ko yar. liggéey rek la xam. ma ne ko liggéey rek la xam. baa yaa ngi góorgóorlu yéen a ngi góorgóorlu rek. waaw ñu ngi góorgóorlu bu baax. suñu waxtaan bu mujj ba ñu waxtaane woon ca kër ga. mbaa fàtte woo loolu. ñu ngi góorgóorlu. xam nga yow Amina man dama koo bëgg. mu doon sama doomu bopp. te yow nga ñëw rek nekk xale bu baax yow it ma bëggoon ku ma jàppal Amina ndax doom jooju doom ju ma bëgg la bëgg na ma yërëm na ma yiir na ma te fi ñu toll nii gis naa ne yow tamit xale bu baax nga taw nit ku bon kon bëgg naa ci Amina loo xamante ne tey jii bu ma sañoon daal la ma la waxoon sama kër bañ la koy may keroog bañ la koy may loolu rek laa bëgg nga defal ma ko ba tey loolu dellu ma ginnaaw loolu daal laa bëgg xam naa ne yow bu baax nga nag. jërëjëf. yow it awma lu dul di la sant di la gërëm ndax it Amina def nga ci moom jom fulla ak fayda jàppale bi ngay wax it duma ci jóg xanaa di yokk góorgóorlu rek côté boobu na nga ci dalal sa xel bu baax a baax te xam ne dinaa ko jàppale dinaa ko uuf dinaa ko téye pour loolu na ci sa xel dal. papa yaa ngi toog. ah waaw maa ngi toog. sa café gi. waaw jërëjëf. waaw mais sa café yi moom xanaa bi doo kii de am na leneen loo ci def. yow da ngaa bëgg café rek. xanaa bi loo ci def. yow sa bopp yaa bëgg café comme li ma daan defal la rek lool kay. neex na. ah neex na lool neex na trop. dinaa ci gën a jàpp gën a góorgóorlu incha allah. ni nga ko bëggee dalaa ko bëggee. incha allah dinañ ko jéem a daboo noonu. rek laa ko bëggee te am naa ci yow yaakaar yi. jërëjëf. am naa ci yow yaakaar bu rëy rëy rëy. jërëjëf yaa ngi. dénk naa la bu baree bari. yal na yàlla fay kii amiin yaa rabbal aalamiin. na yàlla def jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. jërëjëf. voilà kooku boo toogee na sa xel daal. bu neexee jërëjëf. kontaan naa kàddu yi rafet na. kontaan naa lool. kontaanoon naa waaye gën naa kontaan. ah de man de sa allah. dangay wéetal rek fi mu ne dem gi dangay wéet rek papa man xam naa la ndax guddi gi fi ngeen di nekk di seetaan football ak yooyu. xam nga nag day suma doon wante daal dama ko fu ma toll dama koy ñaanal. amiin amiin amiin. waaw yooyu foo jullee rek bul ko fàtte ci ñaan. yàlla tere fàtte ko fàtte sama bopp la. loolu la. waaw loolu la dëgg loolu la war fa kàll waaw mais man de damaa waaru. ma ne ku ma ne woon saal am na xel yi denc ma ne du dégg. yow papa loo teg zaal da nga teg xale ba tey. zaal kat. ii papa yow zaal yow xamoo ko de. sa jour lu may wax baa yàq dëkk bi dafa metti yàq rek. su ma ko dee jëndal lii wala lii mu ne yàq la. ndekete boobu mu ngi épargne avion yeeg. dafa gëm épargne de. dafa gëm épargne de dafa dul wax dara rek xam nga loo xam dafa bariwul. dara wax dara mais moom wax dëgg yàlla côté boobu moom épargne kat la. wax na dëgg. wax na dëgg dëkk bi dafa metti. ah bul ko fàtte ci ñaan la. yàlla tere fàtte sa bopp kenn fàtte boppam moo ko fàtte. incha allah dina fi ñëw ñu ñëpp suñu xol. amiin amiin yokkal ñaan yi rek. incha allah ñaan lu jógul amiin sa ñaana nangu rek. macha allah dëgg la ok jërëjëf. waaw kay maa ngi daw marché. yaa ngi dem marché lan laay togg. ah xanaa yooyu nga tàmbale xam nga man moom. doo wax rek papa man suy ratax rek maa ngi waaw ma def kon ma def rataxal bu baax suñu kànja bu baax. kon jeex na maa ngi daw te ñëw kon jeex na ah bul fàtte yooyu nag. yooyu nga ma doon faral di jëndal. waaw du ma ko fàtte waaw kay dem naa te ñëw. waaw ku nekk bu baax la de sax. yal na leen yàlla jubatle yàlla seen ànd bi yàlla saxal ko. amiin da ngeen taawloo ci sëñ Fallou. xam naa ne moom boo toogee tuuti léegi mu fekk la fi. waaye bàyyi rek ma dem ndax xam naa Amina ay mbiram. toogal yéen doog ñun rek. xam naa ay mbiram doo këtuwaale ndax moom xam naa ne fi ñu toll nii.
borom ya moom foog mu lijjanti ndax man moom noonu laa meloon noonu laa ko yare. léegi ne dem nga ginnaaw dina mer. ah bu ñëwee rek nga ne ko sa yaay ñëwoon na fi dina fa ñëw nag moom. kii am na leneen lu mu def ci café bi moom. Joie Aïda léegi la fi jóge nee na mere na la torop loolu nag gënaluma jàppal ne Aïda ak Amina ak yow mii yéen a bokk ndey ak baay ay sama taaw kon dama bëgg nga di ko seeti léegi boo toogee tuuti di ko seeti loolu dina ma gënal trop. yaay li nga wax lépp dëgg la Amina te yaay aussi bul fàtte ni moom moo gën a nekk xale bu seeti dee am ak nemmeeku bu baax si moom la ware loolu kese la mais du dara. seeti ko daal dina ma neex di fa dem daal dina ma gënal lool xam naa ne nag Amina mooy sa féete mais di fa dem foofu ci Aïda dina may neex trop. amul benn problème yaay comme que noonu nga ko bëggee yow sa xol na sedd incha allah fay dem dinaa fay dem di ko seeti bu baax. voilà baax na. bu dee loolu kese moom na xolam sedd. baax na loolu de boo ko defee dina ma neex. amul benn problème. loolu daal la ma gënal moom. baax na mais sa kii bi sa affaire boobu nu ma yónni woon démb. waaw loolu mujj naa ko jot démb si guddi bi may ñëw dama fekk nga tëdd. moo tax jotuma la yee. te xam naa ne yow moom boo xasee ba tëdd bëgguma la moom xam nga. xam naa loolu xam naa bëggoo maa su ma déranger dinaa la ko jox incha allah. taaw bu góor dafa yombul nag bu góor doo ma bëgg a déranger. surtout bu mel ni man. xam naa la bu baax a baax. mais nag yaay fu mu toll nii dama xiif di andi ndékki li. ndekki li waaye xaaral tuuti Aïda sax am na lu mu la fi bàyyi loon waaye xaaral ba ci kanam ma jox la ko. Aïda lu mel na. ah loolu moom du ma la ko wax surprise lay doon. moom nag fi mu ñëwee nar na baax de. ah Aïda moom man fu mu toll nii dama ndóol de yaay. yow defal ndànk rek waaye ba ci kanam ma ci ma. non déet mère nañ dama gis koo rek denc xam naa la da nga koy sàkkal pexe léegi. yow defal ndànk rek dama koo denc da ngay def ndànk. mais grand kon yaay toog. waaw maa ngi toog gaañ. xaaral ñu dox sa kaas. tey jii. kon yaa ngi si ataaya bi quoi. mais naka coono yi. waaw sant bu baax ah. maa lépp jàmm. waaw lépp jàmm. mariage bi ça s'est bien passé. waaw ça s'est bien passé. mais lépp jàmm daal. lépp jàmm waaw. oui. ah si toogal. dafa nii non yow maa yow faaw ñu waxtaan tey. oh. ça va. Diop ça va. sant bu baax. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi jàmm waaw. oh mais mariage bi fa mel ni ça s'est bien passé ah. waaw gis nga de bàyyi. dëgg la mais nag xam nga man sama grand la. bon dafa am loo xamante ne faaw ñu wax ci n'est-ce pas. maa ngi yow de ah. non mais tamit. sama kër gi dañ fay ñëw fekk ñu fi. dafa am loo xamante ni danga koo xamul dama bëgg la koo xamal. madame. lépp lu mu bëgg suba ba ngoon jot. ci boo fi bëggee yàgg. non man dama lay wax rek danga may comprendre dama lay wax rek. allez-y yow sama boy nga boo fi bëggee yàgg lépp lu mu bëgg suba ba ngoon jot. non danga ciy taxaw. amul problème ah. dama bëgg nga di ci dox. xam nga ci boo bëggee yàgg fii quoi parce que yow sama grand nga. yaa ngi fi. loolu yàlla def na ko. voilà lim bañ fexeel ba bu ci dugg naa la xamal lu bëriwul dafa tàng non yow sax jot nga cee xam dara. mais Dio. ok Dio man kilifa laa quoi. waaw xam nga Amina bon yàlla def na suñu diggante li nga wax tamit dëgg la parce que yow doo jàmbur si kër gi. tamit ma def la comme sama rakk ma bokkal xam nga tamit man li ma lay dolli foofu rek mooy gën a la góorgóorlu pour côté boobu. pour am lenn loo ci xalaat nangul ma teg la si yoon bi rek. est-ce que xam nga fi may waxee. dëgg nga gën a jàpp déggal samay ndigal rek. lépp dina baax.
yow sama grand nga mais nag dafa am loo wax quoi. da nga ne naa góorgóorlu topp say ndigal mais attention. wax ji nga ma wax dama la koy delloo. góorgóorlu topp ay ndigalu madame bu fi bëggee yàgg sinon da ngay am ay problème de. dóor deuxième bi mu gaaw yow ñoo far tey jóg day bay waaram de waaw cey sama grand. góorgóorlu rek yàlla baax na. waa maa lu na mel di jariñ waaw xanaa namm la rek namm naa la de. daal yaa nekk nii maa ngi nii. heure boo xëyee rek di gën di jongam man de li ngay waxuma ko sa yónnee gu metti gi pour lan la namm la rek lu dara lu dul namm la rek. ndax joie moo fa ñëw koro topp ma sama yaay neen dalaa gëj a gis dara waralu ko nag fan yi dama am mettitu bopp boo xam ne mooy loolu su ma xëyee sama bopp bi di metti damay mujj jël téléphone bi def ko silence tëdd koro bi mu ñëwee maa ngi koy expliquer ma ne ko waxal ma ko mère nee ko du dara maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. moo tax ma gëj la dégg ma chérie. maa ngi nii moo tax ma gëj la dégg namm naa la trop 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 trop. damay woote ba sonn téléphone bi des fois ma woote du sonn. wala ma woote mu sonn bu dugg boîte vocale du ma la jot. boobu de dama koy fay. ma wax mu naan ma même Kanté dañ koy duñ ko jot mu ne ko yàq ngeen ko. Kanté dafa naqaree jot. man damaa mujj jaaxle sax. mais nag yaay loolu jarul jaaxle. ah dama yow ñaari fan ñett nga ñëw. li nga wax dëgg la waaye jàmm mooy umpe. waaw loolu de dëgg la yow xam nga ne mosuma toog 2 jours yu mat te ñëwuma fi. loolu am na. même bu fekkee ne dafa am lu may doxi sax dinaa fi ñëw nga gis ma. am naa loolu. mais yaay jàmm mooy umpe. waaw loolu de dëgg la te danga war a xam ne léegi nag nekkatuma célibataire damay sëy xanaa doona ma sax ñaari fan ñett rek ma daw ñëw fii tamit yaay. am na loo xam ne rafetul ci gis-gis. nga dama lay namm rek moo tax. loolu dëgg la joie bi mu ñëwee kër ga wax ma ko laa ne ko dara daluma. dama bëgg ngeen roy ci man te xam naa ne ci man ngeen roy gis naa la. waaw loolu moom am na. gis naa la nag. ani joie macha allah joie dafa génn. tey aw ma sens fekk ko fi. yow tey amoo sens fekk ko. ana Kanouté. Kanouté mu ngi fa. sama goro bu baax di baax diggante neex. mbàyyi nañu góorgóorlu. ah dangay laajte wala. ah man bëgg naa ngeen ni góorgóorlu de. yaay jëkkëru njëkkante laa am de. Kanouté baax na. yaatu na. bëgg na ma. foofu laa doon ñëw ak yow nag. gis nga jëkkër ji nga am. jëkkëru mbër nga am macha allah. Kanouté dafa yaru yow daal yaa ma jaaxal ndax yow dangaa xaw a naqari tuuti deret nag. loolu daal la ma ci jaaxal mais Kanouté rek macha allah. yaay. xam nga jëkkër de sama naqari deret xam nga ne ku nekk laa koy woon ba mu des sama jëkkër. waaw loolu de waaw loolu moom am na. yaay Kanouté amul benn problème. yàlla. fu ma ko def moo sori ci man yaay bàyyi ma sëy bi rek. kon nag soo ma gisul rek xamal ne jàmm la. comme yaa ngi ci sëy bi rek comme li nga wax rek jàmmay umpe. toogal alhamdulilah rabbil alamin. kon tey duma yendu mën naa dem. ay waay tey nga maa yendul nag. yendu maa fi. ak fii réew mi toll. ay waay dimbali sama yëf di wéet. dama laa namm. yaay bàyyil ma yokk ba yëg ko. duma doyal ci yow teg ko fii. yow sama xarit nga nga tuuti bii. maa ngi ñëw daw. waa kay ok ñu waa kay ñu ma Kanouté lu baree bari. incha allah jërëjëf merci. mais grand. yow looy nelaw heure bi. ani kii yaa. kii yaa ma. kii yaa. yow man li ma lay wër si kër gi pour man yaa ngi si cuisine bi di ataaya yow ndeke yaa ngi tëdd fii may wax nga may waxi kii yaa xam mooy kii yaa. non dama yaakaaroon ne kon xam naa dama ko doon jànneer kon. grand man nelaw naa. yow fii mooy sa nelawukaay yow. yow da nga fee mos a gis kii yaa fii la ak Amina new fi. non du loolu sax c'est que xam nga rek affaire bi dafa ma dikkee comme ni ngeen di ndekkee ci gàlle bi nii dem beeg ñëw bi xam nga demlante beeg diggante bi noonu la demee rek. yow Diop man tuumal ma moo la dese yow. pourtant non. yow man lan laa sekk kii yaa. xam nga rek xoolal dañ njëkk tey dem mujj tey ah. waay. waaw non c'est que
c'est que dara demal nga togg ataay bi mu gaaw man seen kër fu mu jot damay bëgg a naan ataay. non mais xam nga rek sama xel dafa dem ci comme ni ngeen di xam nga rek ni muy ñëwee ci kër gi nii ngeen di demlante diggante bi yaay fii looloo taxoon rek sama xel kay mais kon dama ko doon janeer ah ok. yaa ba pare di bañ ko